BMJ surprise la defal gars yi benn projet bu top 7 titres gars yi liñ doon toog xam nga d'après bi mu annoncé Grand Théâtre BMJ ñëw bett ñëw benn projet bu top boo xamante ni dama ne ñëpp nangu wuña mais lu ci ëpp joxe nañ loxo ñi nga xamante ni ñoom hip hop tey am na fu mu leen toll te defe naa ni li ñuy nangul nit bariwul mais joxe nañ ci seen yëg-yëg par rapport ak projet bi ci côté bind côté musique aussi tamit feat yi nga xam ne def na ko ci 7 titres la benn bi di Fajar in Nord Foire deuxième bi di Prince de Ville troisième bi di Alaaji quatrième bi di Yaa Softu mu ànd ceeg Mr Case cinquième bi Doxal sa dox mu may loxo maanaam artistes yi nga xamante ni tey mën naa ni ci saa itam lañ nekk mu jël leen boole leen ci projet bi muy ay gars yu tàng ci track boobu noonu gars yi jox ko si énergie bu doy waar. et sixième track bi muy des ginnaaw last bi di Corbia waaye ñaari track yi muy Prince de Ville ak Corbia ndax Prince de Ville sànq fi ma terminé si Ngaaka Blindé bi nee na ko Barthélémy Dias mooy borom Dakar parce que baabu mooy wax mooy borom Dakar kon BMJ Ngaaka lay waxal ak aussi authentique sës xoos na ko ci mu ne ko sa lenge yi nga takk te nga dem summi ko jàpp la boo xoolee projet authentique sës ni mu toogee woon noonu am yu mu takk moo tax mu ni ko sa lenge yi nga takk jàpp la te nga dem summi ko bëri na si baar yooyu noonu lu mu ko classe xam naa dinañ si ñëwaat mais juste ay petit aperçu yoo xamante ni day wane ni Ngaaka moom mooy borom moo wax ne mooy borom Dakar mais nee na ko Barthélémy Dias mooy borom Dakar aussi authentique si ku ko xam ni am njool la moo tax muy tudd ay yeelam ak ko projet boobu mu doon génne yim si takkoon Corbia bi nag mu ñëw laal si Omzo Dollar mu ne ko à part milliards yi ak nekk pay sama beneen rêve bi mooy mbéj Omzo Dollar moom loolu la wax Omzo Dollar waaye après nag indilaat nañ ko waar bi ñu tasee woon Arena muy taaru Rap Galsen ñoom ñaar image bi nga xamante ni BMJ mi ngi sëgg Omzo taxaw gars yi ni ko loolu moo tax kon bi ngeen taxawee jour boobu noonu mbéjoo ko kon yow soo wéetee si studio bi rek ngay wax mais su Zo taxawee doo ñeme pour wax ko en tout cas BMJ artiste la boo xamante ni 2023 bi waxoon naa ko moo ëpp lu mu def featuring te ku mu defal featuring loo ci def moom mu ñëw def ci de plus loolu dañ ko koy nangul mu ñëwaat ci 2024 bi jox ñu surprise bi nga xamante ni wax dëgg fa yàlla man moom RAS sama côté quoi ndax nag mënumaa wax ni man neex na ma rek neex na ñëpp cons naa ko consaat ko te incha allah dinaa ko gën a consaat ñëwaat ci ñu xool par rapport ak ñim ci classe ñu am yuñ ci souligné waat parce que hip hop la fii ku nekk yaa ngi jéem a xool tey nii yow nooy neexale game bi xam nga parce que classe yi hip hop la bokk kenn mënu ko si génne tey bu classé Omzo Dollar bon dina ko tontu wala du ko tontu parce que projet Omzo Dollar bi am na si xam naa dinaa si ñëwaat fu mu doon waxee naan xawma lan yow musoo dem esat su ma juumul musoo dem esat te mbaar boobu man dama jàpp ni BMJ la ciy waxal comme si musul tëgg show quoi voilà maanaam BMJ ñëmul dem pour dem esat parce que Omzo dem na Grand Théâtre mais instant bii nii moom BMJ day dem Grand Théâtre voilà kon gars yi wax naan ay non Omzo amul jotam loolu peut-être seen xalaat la rek mais daa si pop waaw gars yi moom ku nekk da ngay xool rek yow tey jii nii looy mën a xoose sa morom xam nga pour que ñu gën la mën a bàyyi xel mais BMJ moom tout RAS vraiment génération bàyyi nañ ko xel 2023 bi mu ëpp lu mu def ay featuring xëy na nag mu sa am million vues yi nga xamante ni yeneen gars yi ñu ngi koy am tamit parcours am
taarix hip hop Galsen daf koy bindaat ci futur yi nga xam yi muy def ak aussi projet yi nga xamante ni mu ngi koy def mun naa trop donc gars yéen tamit seen réaction ci projet BMJ bi muy Waxande et puis benn question maanaam logo bi maanaam tiroir yi ngeen gis mu def si wane si projet yooyu noonu ça signifie quoi lan lay signifier donc loolu laa bëgg après yéen tamit ngeen defal ma ko si commentaire yi ngeen joxe seen réaction aussi tamit si projet bi yéen ñuy doog a dugg si chaîne bi ngeen abonné te bu leen abonné pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am.